ku wérul du liggéey ba am na koy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. def naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme huile essentielle de la semaine comme ni ngeen ko xamee muy rubrique boo xam ne moom lañ jël te jeexagul chaque semaine ñu am seen professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien ñu ngi fële ca diwaanu Kër Massar dina am benn huile essentielle boo xamante ne day ñëw ci semaine bi mu waxtaan ñu huile essentielle boobu njariñ yi mu am ci wér-gu-yaramu doomu aadama yi. après tam expliqué li nga xam ne noonu lañ koy mën a jëfandikoo professeur tey ban huile essentielle nga ñu indil. waaw sëñ Pape tey maa ngi leen di indil huile essentielle Sauge. Sauge. muy genre naana. Sauge genre naana la jaaykatu naana yi dañ koy am nañu ko xam bu baax a baax. su fekkee yow mi ñuy seetaan xamoo luy Sauge boo demee ci ñi jaay naana. soo leen ko waxee rek ñoom dinañ ko xam waaw. même bu dul dara sax nga jël ko utiliser ko comme naana la rek daal. waaw ñu jaay naana ngun Sauge waaw kii ak beneen bi nu mu tudd citronnelle. yooyu yëpp jaaykatu naanaa yi ñoo koy. dañ koy jaay waaw. léegi bëgg nañ xam huile essentielle Sauge moom lan lay jariñ lan lañu mën a jariñ suñu wér-gu-yaram ak tamit niñ koy jëfandikoo. waaw bokk na ci li mu mën a jariñ mooy jigéen ñi nga xam dañuy nàmpal. te amuñu soow. donc suñ koy jël mën na yéegal seen soow ba ween yi am soow. donc njariñ boobu bokk na ci. bokkoon na ci njariñ bi nga xamante ni cicatrisation gaaw na ci day cicatriser maanaam lu mel ni ay góom ak yooyu waaw pour mu xaw a leer xam nga am na ñoo xam ne ñu ngi suivre tamit Pape. te xëy na yenn moo français duñ ko dégg. moo tax lu ci bëri bu ñu ko waxee français dañ koy jéem a baamtu olof. waaw parce que ñëpp ñuy suivre quoi te am na ñoo xam ne moom jànguñu français. donc ñu ngi leen di xaw a bàyyi xel tuuti nag moo tax. ci wàllu góom aussi baax na ci. ñi nga xam dañoo amee ay góom ñi nga xam dañoo amee ay règles difficiles jigéen ñi xam ne bu ñuy gis mbaax seen règles yi day bu ñuy gis mbaax day metti ñoom it huile essentielle Sauge boobu baax na ci moom. ñi nga xam dañuy am fatiguement général di soona ak yu demee noonu moom it Sauge boobu baax na ci. ñi nga xam dañuy amee angine mooy genre waxu feebaru angine mooy waxu donc ñoom it baax na ci. feebaru dermato aussi ñoo xam ne dañuy am wàllu der moom it baax na ci muy ay góom ak picc ak yu demee noonu. ñi nga xam ne dañuy sofe daf leen a yàpp moom it bu ñu koy am baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañuy amee manque d'appétit nga xam ne duñu nangoo lekk seen lekk bariwul daal du ñu amee appétit ñoom it suñ koy jël Sauge boobu baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañuy bul li ñuy wax bul mooy seen loxo yi di ñaq ak seen tànk yi waaw donc loolu baax na ci ñoom parce que bari na ci ñi nga xamante ni dañuy def ay bul yu baree bari waaw ñi nga xam ne seen tànk yi day diis gann noonu wala mu mel ni luy sadd parfois ñoom it bu ñu ko amee baax na ci ñoom. jigéen yi nga xam dañoo nekk en période ménopause ñoom it bu ñu koy jël baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañuy am perte blanche ci jigéen ñi bu ñuy am Sauge boobu baax na ci ñoom. wala ñi nga xam dañuy amee infection urinaire nga xam ne pour ñu tuur ndox day xaw a metti wala mu am problème ci tuurukaayu ndax beeg yooyu muy góor muy jigéen loolu la ñuy wax infection urinaire fi ñu tuuree ndox daal mooy metti wala muy def góom wala yu demee noonu daal donc loolu baax na ci ñoom. ñi nga xam dañu amee bouffée de chaleur moom it baax na ci ñoom ba ci ñi nga xamante ni seen yaram yi day tàng jiir noonu di génn ak ñi nga xamante ni bu ñu lekkee mel ni day def reflux gastrique genre géex ak yooyu yëpp baax na ci ñoom. ñi nga xam ne tamit seen yaram bi day am yenn xet yi wala yenn tàngaay yi baax na ci ñoom. ñi nga xam dañu amee sinusite aussi baax na ci ñoom. ñi nga xam dañoo am infection virale nga xamante ni feebar yoo xam ni ay virus ñoo koy joxe yu mel ni yi ñu doon wax comme feebar bi fi amoon nu mu tuddati sax. corona Covid bi waaw. yooyu baax na ci ñoom ay ñoom hépatite ak yu demee noonu. ñi nga xam ne dañuy amee grippe aussi baax na ci ñoom Sauge bi baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañu amee ay piqûre d'insectes maanaam ay matt yoo wala ay matt gunóor wala matt yu demee noonu. baax na ci ñoom.
ñi nga xam ne dañuy amee stress moom it baax na ci ñoom ñi nga xamante ni tamit jur doom daf leen a jafe ci jigéen ñi surtout ñoom it buñ koy am baax na ci ñoom donc yooyu daal defe naa ni chose làmboo na ko ci ay njariñam. kon bu baax c'est que xam nga man Pape keroog maa ngi koy wax sama benn paa ma ne ko problème bi mooy garab yi boo ko maîtriser nii comme ni ma ko maîtriser bu yàggee doo xam sax looy liggéey yow parce que yëpp a baax maanaam. boo séenee ni nga sonn. waaw da ngay sonn parfois doo xam. boo bëggee jël xeet ko. waaw kay loolu moo ñuy sonal nag sama parfois loolu daf may sonal. waaw parce que da ngay xam loo bëgg parfois sax sa yéene ci nit ki dina la xam boo ko bëgg a jox la ngay xeeb bëgg a jël beneen ba finalement sax ba moytuwul la nga koy defal mën na sax bañ a baax ndax yéene ko ëpp liñ naan tànnkatu daal cerax lay mujjee loolu moo ñu dal. si utilisation bi doon wax toujours yaakaar naa boobu kooku lem. waaw toqal ko ci suukar. bu fekkee ba léegi loolu daal valable tam. waaw huile essentielle bi comme ni ñu ko waxee rek utilisation moom toujours noonu la Pape dañ koy bañ di ko utiliser moom kese bu fekkee am nga demi kaasu ndox kaasu ataaya toqal ci naan wala nga am sa suukar wala nga am sa lem maanaam loo koy jaxaseel daal en général loolu lañ koy recommander. waaw mais duñ ko utiliser noonu kese bañ ko moom quoi. huile essentielle aussi wax nañ toujours ni xale yu ndaw yi waruñu koy jël bokkuñu ci ak jigéen ñi nekk en état surtout parfois donc yooyu tamit buñ ko mënee di bàyyi xel ndax concentration bi dafa fort donc bu ko defee yooyu daal lañ ci doon indiwaat di jéggaluwaat rek ci guddal bi waaye yëpp leeral la rek ak bëgg nit ñi jariñu waaw di ko leen joxaat dig daje rek semaine prochaine incha allah. xam naa dañ di tàggoo ci détails yeeg waxtaan bi. yaakaar naa mooy dernière émission bu ñu koy defee waaw. yëpp question réponse incha allah waaw beneen concept bu bees ci beneen décor bu bees question réponse. waaw wala détails yi buñ koy def dañ koy defal émission boppam. vidéo boppam dañ loolu rek lañ ci des. waaw kay waaw loolu mën na dañuy daal def chronique genre chronique la waaw du nekk ci faj waaw faj gi moom faj la rek bëgg seetaan lee tamit nga dugg ci lee incha allah xëy na sax ñu am rubrique bees boobu rubrique waaw peut-être dañ koy tuddee maa ngi ciy réfléchir léegi di ñu wax ci environnement loo xam daal vidéo boobu dañ koy def daal ci sensibilisation ci ñu gën a respecté environnement mën nañuy ñëw ci par exemple tey des fois ñu ñëw ci garab yi nekk fii ci dëkk bi lan la ñuy jariñ ci ngelaw léegi jaww ji nga def ci waxtaan pour nit ñi gën leen mën a bàyyi. waaw mën nañoo def sensibilisation rek mën na nekk ci lépp rek man même bu dul environnement. voilà mën nañ sensibiliser ci lépp rek. voilà waaw même ba ci tali beeg. njàng meeg. day nekk rubrique rek moo xam ne moom comme waxtaan yi ñuy waxtaan nii rek fait divers yi rek. xam ne yëpp mën na fay. nga def foofu mën nañu dëgg waaw. incha allah dina ci baax waaw. voilà parce que comme tamit média yi. léegi internet bi moo fi nekk. waaw boobu di ci wasu la rek. waaw effectivement. wàññi dara. voilà xel bi doy daal di xel bi doy waaw. voilà d'accord incha allah jërëjëf sëñ Pape.